jërë ngeen jëf wax ju ñaaw ju nekk wax ju réy ju nekk wax ju garaaw ju nekk dégg nañu ko ci tribunal bu Ndakaaru démb bi ñuy àtte Adji Sarr ak Ousmane Sonko xalaas l'observateur nañu salas bi Adji Sarr taxawee tribunal jano ak juge bi doon ko wax li ko jotaleeg Ousmane Sonko lu nekk yéenekaay bi nee nañu dégg nañu ko fa ay finition ki démarrage ba ci escale moom Adji Sarr yéenekaay bi nee nañu wax na juge bi xeeti massage yañ doon def ca salon bii di salon Sweet Beauté la yéenekaay bi ni ci xëtamu njëkk ne démb ca tribunalum Ndakaaru bi ñuy déglu li xewoon mbir yi dafa meloon na ñu nekk ci film porno film saay-saay film X Le Quotidien ne ko X la woon Adji Sarr def na ay révélation yu garaaw ca kanamu baar ba wax na xeeti massage yi ñu doon defal clients yi ca salon Sweet Beauté nee na am na massage bu ñu naan intégral tonifiant am massage bu ñu naan nuuru massage am massage 4 mai nga xam ne ñaari xale yu jigéen ñooy tim client bi di commencé am na massage jacuzzi Adji Sarr nee na client bi day futtiku dugg ci jacuzzi bi ki koy massé moom it futtiku dugg ci jacuzzi bi amoon na fet beneen massage bu ñu naan massage savonnage mu ne boobilee massage da ngay ànd ak client bi dugg ak moom ci douche bi jàppale ko mu sangu li amoon démb ci tribunal bu Ndakaaru audience érotique la ko Source A tudde yéenekaay bi nañu Adji Sarr wax na démb ni mu ne noone la ko président bu parti Pastef di Ousmane Sonko daan violé dem na bay tegal juge bi ni ko Ousmane Sonko daan sàkkoo ci ginnaaw Aïssata Ba di masseuse bu ñu woowoon démb tribunal ni ab témoin Source A nee nañu moom wax na ci kanamu baar bi ne bi Adji Sarr jëlee ndoxum Ousmane Sonko moom li mu jàppoon mooy Adji Sarr dafa bëggoon a sëriñtu Ousmane Sonko gynécologue bi di docteur Alfousseyni Gaye Source A nee nañu wax na démb ne bi mu defee ay prélèvement ci Adji Sarr gis na ca maniw Walf Quotidien nañu yëf yi taroon na démb ca tribunal bu Ndakaaru bés bi le jour ne ko tàngoon teg ci ay déballage yu saltel Adji Sarr def démb journal L'Info moo ko bind ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne Adji Sarr yeggee na juge bi ñeenti yoon yi mu ne moom la ko Ousmane Sonko violé ak bu ci nekk ak ni mu demee du ma ca mën a yegg ndax du lees mën a wax ci rajo mbay télé ñett ñi séq coow li di Adji Sarr ak Ousmane Sonko Ndeye Khady Ndiaye ñoo ngi ci xët mu njëkk journalisé ko moom mi bind ne lu rëy rëy lañ doon nettali démb ca tribunal ba teg na ci di ñu wax ne Adji Sarr mi doon dàmp Ousmane Sonko nee na daa bëgg Sonko dàmpe ko ak 1 milliard 500 millions benn milliard ak genn wàll la Adji Sarr di laaj Ousmane Sonko ne dommage ak intérêt procureur de la République di Abdou Karim Diop l'observateur nee nañu wax na démb ne amul sikki sàkk ci na viol am na l'observateur gis nañ ne Ousmane Sonko fukki ati kaso mi ngi koy yot bu dee nag dañ koo teggil tuumay viol tegal ko tuumay corruption de la jeunesse procureur bi nee na bu boobaa nañu ko tëj juróomi ati kaso Ndeye Khady Ndiaye yoon ne nañu ko toppee xiirtal nit ñi ci mbon di incitation à la débauche tëj ko ci atu kaso toppee ko it complicité de viol tëj ko ci juróomi ati kaso Vox Populi nañu loolee lépp benn fan ci weeru juin ca lay leer procès Sweet Beauté bi délibéré alxames 1er juin 2023 fukki ati kaso yéenekaay bi gis na ne mooy yot Ousmane Sonko enquête yéenekaay nañu procureur bi moo ne nañ ko tëj Ndeye Khady Ndiaye capitaine Touré Sidi Ahmed Mbaye ba ci gynéco bi di docteur Gaye ku ci nekk ci ñoom la nga wax démb ca kanamu baar ba mi ngi ci enquête yéenekaay mi ñu fàttali ne avocat yi doon défendre Ousmane Sonko ak avocat yi waroon a défendre Ndeye Khady Ndiaye ñoom ñëpp a gedd audience su démb bi li ñu def lii quotidien li muy laaj mooy ndax du Ndeye Khady Ndiaye ci jëmi boppam la ñu saraxe Sud Quotidien nañu audience bu amul woon défense loolee moo amoon démb ca chambre criminelle bu Ndakaaru ndax ñi ñu accusé bi seeni avocat bëggee ñu rawaay procès bi tribunal da ko bañ moo waral ñu gedd génn tribunal génn ci coowal mbës mi dem ci libération des ba léegi ci waxi yoon jàpp gi ñuy jàpp nit ñi di arrestation yi journal bi nee nañu mi ngi gën di takarnaase activiste bii di Ousmane Sarr yóbbu nañu ko kaso Daouda Gueye ak compagnie ginnaaw bi ñu leen transféré ca brigade de recherche bu Kër Massar tey jii ci lañ leen war a déféré Jim Kébé bu Pastef jàpp nañu ko Mati Sarr Niang ak Modou Ndiaye bu Bambey TV ñoom am nañu seen ñetteelu retour de parquet Serigne Saliou Gueye directeur de publication bu yéenekaay bii di yor libération nee nañu ma nga ñu garde à vue ndax tuumay outrage à magistrat ak usurpation de fonction ndax amul carte de presse buy wane ne journaliste la lii di àtte bu Ousmane Sonko Adji Sarr xaaju guddi bi que la jeex ñu fàttali ni procureur moom la mu sàkku ci ëtt bi di tribunal mooy mu daal di teg daan fukki ati kaso Ousmane Sonko juróomi at ngir soxna Ndeye Khady Ndiaye procureur a ni waxee waaye xam ngeen ni tribunal bi dogal bi mu ngi jógee ci àttekat yi ñoom nag bis ba nu jàpp ngir daal di joxe seen dogalam àtte benn fan la ci weeru juin ca Njaañ ci département bu Dagana waa Ndiaye ñoom nag la nu bëgg rek mooy ay leeral ñu ne ci coowal jalgati ñeel juróomi junni tonni engrais yu ne mes ci ñu waroon ko jagleel tooli ceeb ya fa bu nu sañoon ñu ne ay leeral tukkee muy ci préfet di ci direction régionale développement rural aj ak Popenguine gi ñu ngi ci waajal gi samedi lay tàmbali incha allah gouvernement bi jël matuwaay yëpp ngir aj bu jaar ci yoon 135e édition bi démb lañ ci doon amal ak ndaje ci teewaay ak njiital monsieur le ministre de l'intérieur àndoon nañ ceeg soxna Nafissatou Sylla Souleymane donte maître Aladji Diouf mi doon layal Adji Sarr mu àndul ci na procureur taxawee ñu déglu ko maître Diouf ak Boubacar Dieng
yàgg na depuis 2 ans ñu ngi wax fu nekk dëkkal nañ ma fa waaye ma taxaw di dëgër këcc te boobu xam naa li ma yore sama loxo xam naa ni am na man yu bu ma téyee xam naa ni laboratoire bi wax na ko waaye y avait le secret de l'instruction mënu ko woon a wax tey nag mën nañ koo wax ndax lépp leer na tey fi ma xam ne nekkee benn mu ne tëree dama juróomi yoon joxe bis yëpp ñu ne comme gaañuwul rek kon kenn violé wu ko xam nga bu gën a garaaw mooy kii kay def test ADN mu bañ yow nga ne defoo dara léegi nag kon dafay yoon ñu yaakaar ne dinañ condamné Sonko fukki at viol dañ ko criminalisé Sonko war dañ ko tëj fukki at procureur loolu wax mais li ñu jaaxal mooy procureur dafa ko ba pare xaw a daw res tuuti te moom li wax dafa leer naaj procureur dafa teg 10 ans yi ci lu leer ba pare ëlbatiwaane bu dul fekkee yow juge bi gisoo ne loolu am na nga wane ne xale la boo xam ne dañ koo jaay doole teg ko dil yegg ci kawam mën ko loolu man d'accord ma ci xam nga man bu ko def 5 ans di wàññi viol crime la ku ko def dañ lay tëj mel ni Ousmane Sonko rek moom kenn moom dong lañ fi accusé de viol ñu prélevé sperme CTO déposé ko ti kenn arrêté ko bu ñu sañoon Ousmane bu Selem day taxaw bu yoree bañ a dugub ñu xam bu yorul bañ a dugub ñu xam yan argument la am waaye dafa yombaloon nga ne ñëwuma mbir mi leer na nañ ti li procureur wax ñun d'accorduñ ci ndax crime 10 ans nga war a am xale war nañ yeewu nag ba le 1er juin verdict bi génnee jàmm rek am su réew mi bu ko kenn taal démocratie rek avocat bu ne nem xalaatee rek la waaye principal accusé bi amul contradiction Sonko la mooy ndeyu mi ligi de avocat yëbaan nañ ci ni lépp moom la Maître El Hadj Diouf avocat Adji Sarr bu ngeen seetloo déggu leen wàll ga ca des li ko waral di avocat yu Ousmane Sonko ñoom teewunu lii di àtte bi danoo génn saal ba ca njëlbeen naka noonu it avocat yu soxna Ndeye Khady Ndiaye. àtte Sénégal di amal ñaareelu matcham tey ci ngoon. Israël lay jonganteel bu 18h jotee ci Ndakaaru ginnaaw kon bi ñu daanoo ci kanam kon Japon 1-0 gaynde yu Sénégal faaw kon ñu gagné wala su méttee ba métti bañ a ñàkk match bi ngir kon mën a am chance continuer ci compétition bi ngir loolu kon mën a nekk gaynde yi kon dinañ jéem a xool lan moo matewul ci match bu njëkk bi ngir mën ko joyanti suñu sukkandikoo ci seen sélectionneur ñu déglu Malick Daf. c'est vrai que premier match bi contre Japon joué nañ ko perte ko mais bu ñu xoolee ci match bi di nga am ay regret parce que xale yi wane ñu ñàkk fayda wala nañu ful ak fayda c'est vrai que dañu yéex a dugg ci match bi moo tax ñu jël bii boobu mais après bi ñu jëlee bii bi gis nga xale yi war nañu xar kanam bu baax dominé nañu Japon créé ay occasion football bu baax créé occasion yu bëri mais malheureusement on a gâché beaucoup d'occasions et loolu affaire manque de jeunesse la quoi mais je pense que loolu vitesse et précipitation ak yàqamti bu bëri moo tax loolu am mais je pense que loolu yi waxtaan nañ ci corrigé nañ ko et je pense que on verra notre Sénégal demain parce que comme ni ñu koy waxee match yëpp c'est suivre mais ne se ressemble jamais dañuy jouer Israël bi nga xam ne dafa perte contre Colombie ñu war a jàkkaarloo ak moom mais ñun dañuy jouer pour gagner parce que ñun sunu match yëpp dañ koy jouer pour gagner match contre Japon perte nañ ko mais ku xool match bi xam ne mënoon nañ ko gagner lu bari donc je pense que ni loolu moo fi nekk donc amul mille solution benn solution rek moo fi nekk mooy jéem a jouer pour gagner je pense que gosses ils sont prêts pour ça on a corrigé on a parlé on a discuté et je pense que inchallah on verra un autre visage pour le Sénégal inchallah. Malick Daf kon beneen xar kanamu Sénégal moom lañ jàpp ni moom la mooy am digganteem ak Israël 18h inchallah ngeen mun ko déglu en direct ci RFM seetaan ko ci TFM waaye ci TNT bi Japon Colombie 21h ba tey ci groupe Sénégal bi jàppale nañ ci groupe D bi Nigéria mooy dajak Italie bu 18h jotee Nigéria match bu njëkk bi da koo gagné Brésil République dominicaine match boobule kon bu 21h jotee lay doon. ñu ñëw ci résultat deuxième journée bi tàmbali démb. 2-2 diggante Ouzbékistan ak Nouvelle-Zélande Argentine organisé daan Guatemala ñetti bal ci dara ba tax na kon Argentine qualifié na ci 8e de finale yi États-Unis moom it qualifié ci 8e de finale yi ginnaaw bi mu daanee Fidji ñetti bal ci dara. Équateur daan Slovaquie ñaari bal ci benn jàppale ni kon ci mondial bi ñu weesu ñaari équipe yi nga xamante ne ci poule bu nekk ñooy jiitu 4 meilleurs troisième yi ñoom dañu qualifié kon dem ci 8e de finale yi football bi ca bitim réew ba tey ca Espagne 36e journée Liga démb FC Barcelone mi nekk champion ba pare ñàkk na fële ca Valladolid ñetti bal ci benn Lewandowski moo dugal benn but buy Barça am ci match bi Barça bi mooy ñaareelu defetam bu tegle ci wàllum championnat bu Espagne. Basketball Africa League ak demi-finale yi ñuy amal tey jii ca Kigali. bu 15h jotee ci Ndakaaru AS Douane mooy teewal Sénégal mooy daje ak Petro Luanda mooy champion en titre bu conférence Nil angolais nag ñoom daaw demoon nañ ba final daal di ñàkk final bi daje équipe bu Douane buy boo xamante ni kon guléet muy jogante demi-finale ndax seen participation bu njëkk ñaari at ci ginnaaw ci quart de finale yi la ñu yemoon kon match boobu 15h lay doon 18h ñaareelu demi-finale bi diggante doomu Égypte yi di Al Ahli ak Stade Malien
ñoom ñooy champion de la conférence Sahara bi amoon fii ci Ndakaaru ñoom bi mooy seen première participation ci bal bi ñoom malien yi daal di kon àgg ci demi-finale yi. karaté Sénégal di dalal championnat yu zone 2. li ko dalee kon le 27 lay doon ba le 28 mai ca stadium Marius Ndiaye Sénégal kon pare ngir kon daal di dalal ay ganam suñu sukkandikoo ci comité d'organisation bi muy sàkku ci sénégalais yi ñu ñëw kon jàppale gaynde yi yëngu ci wàllum karaté ki jiite comité d'organisation bi Rahma Gueye lay wuyoo ñu déglu ko. fi mu toll nii nag ñun pare nañu pour accueillir événement boobu nga xam ne vraiment dafa am une portée internationale ndax dëkk yu bari ñooy ñëw wuyu ci Sénégal ci événement boobu. dina taxaw nag ci ñaari axe événement boobu bi ci jiitu mooy dañu fas yéene def benn stage international d'arbitrage loolu ñu ngi koy amalee 25 ak 26 mai te stage boobu nag dañu am benn expert mondial boo xamante ne dina ñëw ba Sénégal loolu di lu baax ci suñu corps arbitral bi. compétition bi ci wàllu boppam nag moom dina am les 27 et 28 mai au stadium Marius Ndiaye donc boobu ci ñaari fan lañ koy def mu di samedi ak dimanche. ñu ngi taxaw temm pour mën a pare lépp li nga xam ne moo ci wax. donc ñu ngi xaar délégation pays africains yëpp ñu war a egsi ñi nga xamante ne à partir du mercredi donc war nañu teg seen tànk ci Sénégal donc ci loolu ñu ngi disposition yi ñu war a jël yëpp ñu ngi koy jël si lu demee ni ki utal leen fi ñuy dal xool hôtel yi lépp li nga xam ne daal war na permettre suñu gan yooyu ñu nekk dans de très très bonnes conditions ngir mën a def compétition bu jaar yoon. donc ñu ngi profiter ci occasion bi di lancer benn appel à une forte mobilisation vraiment ñu ngi inviter toute la famille du karaté ngir mën a dooleel déjà suñu lion yi ba pare tamit ñun ñëpp daal ku ci nekk loo ci mën a def pour événement bi réussir vraiment ñu ngi la koy ñaan ndax su boobaa réussite ñëpp lay doon réussite karaté lay doon réussite arts martiaux lay doon mais réussite Sénégal rek lay doon tout simplement. Rahma Gueye mooy présidente comité d'organisation tournoi bu zone 2 championnat d'Afrique ñu koy amal kon fii ci Ndakaaru 27 ba le 28 le 25 kon niki suba ñu dooree